kon sëñ Jili ma bàyyi la nga dalal sëriñ Abo ndax bokk yaa ngi toog jàkkaarloo moom di déglu li nga xam mooy waxtaan wi. macha allah jërëjëf sëriñ Hamidou di sant bu baax sëriñ Ousseynou ci loolu mu doon yëkkati mbindum sëriñ bi nga xam ne mooy lépp di ko jottali nuyoo sunu jarbaat bu ñuy wax sëriñ Thierno Silla ca Italie Pisa. kon sëriñ Abo ni ko sëriñ Hamidou waxee rek présentation bi yaakaar naa doyandi na ci jarul ñu ciy jaaraat su ko defee li sëñ Hamidou wax rek dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moo sabab jotaay bi mooy fàttali liggéey bu am solo boo xam ne kenn ci defari sëriñ bi moo ko defar bàyyi fi muy Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadul Bachir nag xëy na gën a siiwee sëñ Bachiru ci wolof yi pour présenter ko ñooñ jamono rek da ngay wax ne mooy wayjuru sëñ Muntaxa mii jiite murid yi. kon Cheikh Mouhamadul Bachir moomu dafa bind biographie boo xam ne ci sëriñ Touba la ko bind gam ko bind nag loolu sëñ Abo dina ci ñëw incha allah dafa am particularité moom sëñ Bachiru ndax fi mu ne dafa bokk ci ñi nga xam ne doo wax rek ne doomi sëñ Touba yam ci waaye boo doon lim seexi sëñ Touba it da nga ko ciy mën a boole ndax dafa jaar fi nga xam ne fa la sëriñ bi daan jaar ñi nga xam ne ñoom la defar dund ak sëriñ bi loo xam ne néew na nga gis kum dundal ci ak njabootam ci njaareem rawatina ci mujjëm kon kooku dafa dund sëñ bi tarbiya ko yar ko di way juram su boobaa kon kooku yaakaar naa kenn gënu koo yell ci taarixal sëriñ bu mag bi téere boobu nag muy téere boo xam ne ni ko sëñ Hamidou waxee néew na ngay gis ku wax lu wér ci yoon wi te delluwu ci naka noonu it ba mu ko bindee ba nëga ni amul kenn ku bind ginnaawam tey bind lu wér ci yoon wi te delluwu ci kon loolu dafa baax ñu di ko xamal murid yi mu tuddee ko minanul baaxil xadim ni ko sëriñ Hamidou waxee sëriñ Touba bind na xasida goo xam ne minanul baaxil xadim la ko tuddee jëmee ko ci kéemaani yonante bi waaye lii nag sëñ Bachiru da ko bind moom it tuddee ko minanul baaxil xadim jëmee ko ci jaar-jaari sëriñ Touba kon minanul baaxil xadim moomu lañ fas yéenee waxtaanee ak sëñ Abo mii nga xam ne sëñ Bachiru moomu ñuy wax mooy jur way juróom wu jigéen muy sunu nijaay di sunu doomi nijaay sëñ Bachiru mooy jur way juróom wu jigéen waaye it loolu rek doyu ci waaye dafa liggéey ci téere bi dëgg la da cee def ay jéego yoo xam ne jéego yu am solo la ba tax na bari na ñoo xam ne yooyu mu ci def ci la ñu xamee as lëf ci sëriñ bi ak ci téere bi ba man cee jariñu kon su boobaa bu ko sëñ Hamidou dalalee loolu dina yell ñu dalal ko ci jotaay bi xam naa nag sëñ Hamidou dafa mel ne sëñ Abo moom waroo ko woon a teel a wax da ngaa waroon bàyyi ba démb rek waaw nga ne ko ñëwal tey ndax su ko defee mu bañ koo waaj ndax bu waajut waaw lana ca mën a indi loo xam ne rek du xaj ci jotaay bi waxuma ak bokk ko teelee wax nag sëñ Jili seetaan nga jotaay bi mu def barki dem ci jumaa ji am na yu neex yu ma ci déglu yoo xam ne wax naa ko démb wax nga dëgg nag sëñ Jili su ma yëgoon noonu lay def de ma ngoog kon sëñ Abo ñu daal di lay bàyyi nga daal di nuyoo bala ngaa ñëw ci ñaari minan yooyu sëñ Hamidou doon wax boo nuyoo rek dag ñuy ñëwal ci ki nga xam ne moo bind téere bi di Cheikh Mouhamadul Bachir ci ñett wala ñeenti kalimat rek ndax xam naa ne jotaay bi moom li nga waaj gëm naa ne du fi xaj waaye mën nañoo tàmbale rek am na yeneeni jotaay yu war a am incha allah yoo xam ne fas yéene nañ koo def te jagleel ko téere yi rek danañ ci gën a yaatal incha allah kon dañ lay daal di laaj rek buñ la doon laaj kan mooy Cheikh Mouhamadul Bachir sëñ Abo ci gàttal lan nga ñuy tontu. aouzu billahi min ashaytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëriñ Abdul Qadir noo ngi lay delloo nuyoo yow ni nga ko waxee sëñ Hamidou sëñ Abdul Qadir moom sunu mën naa ne léppam laa sax laay wax léppam laa ndax mu dee ci weetug Maam Mor Jaara gi ni nga ko waxee ab sangam laa magam laa mu dee ci weetug Cheikh Mamadou Moustapha gi nijaayam laa kon man ñu seq lu bëri mooy ku ñu sagoo nag ndax taxawaayam ci yoon wi te lu am solo la muy ko xam boppam itam nag ko xam boppam sëñ Bachiru mii nuy tudd dafa am kilifa gu mu mas a toogal kilifa ga ne ko xam sa bopp ci jaamu yàlla la bokk sëñ Bachiru ne ko xam sa bopp dong nga dig jaamu yàlla ndax ci ngay xamee li nga war a def xam li nga war a bàyyi kon nag moom it ñu ngi koy sagoo bu baax ngir loolu sëñ Hamidou ñëw it
moo ngi lay nuyu bu baax. ngi la koy delloo baax Mbacke. noonu la koy waxee yow moom da ngaa neex a déglu macha allah. waaw di sunu wëllëre lool. sunu borom dimbalee la itam lu jafe muy nit ñi bàyyi nañ la xel ndax foo yeewoo sa bopp. alhamdulilah sunu borom dafa binde doomu aadama june dignité. doomu aadama yëpp wala qad karram naa bani aadam. dignité jooju nag lu mat a sàmm la. alhamdulilah dëgg la ku ko fooyee ba ñàkk ko ci kaw suuf nag da lu jafee amaat lay doon. jafee amaat te la gën ci lañ koy sàmme nag mooy bàyyi xel yàlla. sunu borom ba mu ne teral naa ñëpp may naa leen dignité dafa ne ki ko ëppale nag mooy ki gën a bàyyi xel yàlla. inna akramakum indallahi atqaakum. kon yooyu it noo ngi la ci ndokkeel bu baax di ñaan sunu borom saxalal la ko nag. amiin Mbacke amiin di nuyu bu baax ñaari soxna yooyu nga dendal. nag wax na tudd nañ leen léegi. di nuyu sëñ Xuseynu Gueye jànkatu xasida di ko ndokkeel bu baax. alhamdulilah ci moom itam njàng mi macha allah. di jiital ci lépp nag. ndokkeel yeeg nuyoo yeeg siyaar yëpp. nu ngi ci jiital. kilifa gu mag gi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha. di ñaan sunu borom gën koo dolli jàmm te gën koo dolli ndam. jataay bi bu dul woon ak li muy sëñ Tuubaa itam mooy doon kilifa gi ndax mooy xalifa sëñ Bachir. Cheikh Mouhamadoul Mountakha. lii la nuyoo léegi it bokki taalibe yi sëñ Babacar Fam jëwriñ la ci kër sëñ Tuubaa ga ca yëmbal benn barak jëwriñ dafa ànd ak doomam sëñ Xaadim sëñ Chouaïb bu jàng ak mbokki taalibe yi noo ngi kon sëñ Jili gannaaw bu ñu nuyoo jëwriñ sëñ Bàkki wi fay mboolem waa Touba TV ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru mag wi kon jëkkante waxtu wi laaj bi kan mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir nga xam day man huwal muallif kan moo bind Minanul Baaxil Xadim ndax loolu mooy sabab bi tax ñu mooy sabab di ko laaj bala ngaa wax ci téere bi faaw ñu xam ke ko bind ko mu waaw mi ngoog Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy ñeenteelu fukk ak ñaar yi fi sëñ Touba bàyyi sëñ Touba ciy góor fukk ak ñaar la fi bàyyi ciy góor fukk ak ñaar yooyu nag sëriñ Bachiru rabiuhum mooy seen ñeenteel da nga naan sëñ Modou Moustapha sëriñ Fallu sëriñ Baara sëriñ Bachir kon doomi sëriñ Touba la ma nga ganee àdduna ca Njàmbur dëkk bu ñu wax Gàlleyel bokk ci tooli Kokkiya la indi loolu mooy sëñ bu mag bi muy dem ci géej gi dafa fekk soxna Fatima du maam mii way juróom sëñ Bachiru ngi ci moom te feeñagut sëñ bi ci xam àqi nit ak kenn ku ne mu muy sàmm la dox digganteem ak moom mu yebal ko ca ndayam ca Njàmbur booba ma nga kokki ngir mu ne fa ngir toppatoo ba ndax dem ci géej gi moom sëñ bi njaal beenu rakk ci gàmmu la dem rakkaa ci gàmmu maamu koor sëñ Bachiru gane àdduna lay firndeel loola mooy am na leetar bu mu bind ba mu demee ma ngi ko bind maami sëñ Bachir yooyu tàmbalee ko ci sëriñ kokki ila cheikhi kokki habibillah wa axihi ahmad di sëriñ madu maam mi maamam wa zawjatihi xadija te soxna xarija mam dénkoon soxna Fatima madu maam di yaayam ñoom la ne ñoom la bind leetar bi ma ngay wax ca biir balagani anna fatimata laha gulaam yëg naa ne Fatima am na gone mu Cheikh Mouhamadoul Bachir joxe ndigal ñu tudde ko sëñ Bachiru wax ca lettre bu gudd la ma ngi cay wax ca biir bay seereel ngërëm moom soxna Fatima du maam li an nii raadin anha wa ankum gërëm naa ko gërëm naa leen kon loolu mooy bu ko defee bi jamono yooyu nag biñ ca tegee ab diir sëñ bi ne ci géej gi Cheikh Mababou Guèye cheikh yi sëñ Touba yi la bokk bindub lettre sëñ Touba wecc ko wale ab kaamil ci sëriñ Mbakol yi ku ñu wax sëñ Mbaye Sine Sylla kaamil bu am solo yónnee ko sëñ Touba boole ko di ko xamalaale génn àdduna ak Cheikh Adama di ko dénkaat boppam yóbbaale kaamil bi dem sëñ bi ba mu jotee ca kaamil ba da ko yónnee si waat ci réew mi ne ba Mouhamadoul Bachir matee dal nañ ko ci dal bi mu matee dal sa maam Thierno boole ko sëñ Daam mu dalal ko di ne ci njàng mi ba bi sëñ Touba di ñibbisi mu am na lu jege fukki xisib toll suratul Fath laqad radiyallahu anil muminin jàng alquran ba mokkal bind ci kaamil yu bari soobu njàngum xam-xamam tàmbale ko ci sëñ bu mag bi ba gàddaayoon na dem gànnaar ngir jàngi sëñ bi yónnee dabule ko mu del siwaat waaye far ba lam doon wuti gànnaar naare gànnaar yam doon fekki far di ñëw ci sëñ Touba ci njaarim nga xam ne fànn gu ne rek ku ko xam lool ba géeju ca dana sa yaar sëñ Touba moom la sëñ Abdou Samad moom sëñ Abdul Qadir di wax ci xasida ga mu muy wax ci minan in gaadara al bayta faqihun zairu
makaanahu ata adibun shaa'ir borom xam-xamu fiq bu ci géeju bu ñëwee ba dem borom xam-xamu ëdëb bu mën a way ñëw loolu moo tax fànn yëpp mu jàng ko ba sëñ Moustapha Abdourahmane Lo di seere xam-xam sëñ Bachir ba ne innahu kaana bahran fi jamii al fununi al islamia fànn yëpp sëñ Bachiru géej la ci lay firndeel loolu sëñ Moustapha Bachiru doomam jëkk a nekk xalifaam am na téere bu mu bind ci moom wax na ca ne sëñ Bachiru moo ko doon jox diplôme agrégation laa koy jox nee na daal di nattali ne am na téere yu mas a commande lu ca Égypte bañ ko indee mu wàcc Ndakaaru boobu tubaab yi ñoo fi nekk yilif réew mi mais tubaab yi dañoo téye téere ya ngir niveau bu kawe bi niveau bu kawe bi ne kii li ñu jaaxal mooy fan la xamee turu téere yi ak lan la ko war a doy ci réew mi dañ koo téye yónnee woolu ko mu ñëw ñu boole ko ak ay professeur ñu gëstu ko ba xam ne niveau mu àgg na ci mën a jëfandikoo téere yi ñu jox koy téere sëñ Moustapha teg ci na téere yooyu mi ngi ci bibliothèque bii ma ko tabaxal ci daarul minan kon xam-xamam manees na ko tënk loolu bu ko defee nag téeram bii nag di minanul baaxil xadim minanul baaxil xadim la ca féete kaw kon mooy xam-xam bi macha allah xam-xam bi minanul baaxil xadim fii siirati cheikhil xadim mu tudde ko minanul baaxil xadim fii mujizati raaqil maxdum ni ko sëñ xam bi noonu waxee léegi maanaam kon dafa bi mu jàngee ba lépp sotti dafa daal di dugg nag ci liñ naan production littéraire nga xam ne moom loolu xam naa da ngaa tënk rek waaye lu bari la waaye tënk gi am na solo waaye léegi kon mel na ne borom xam-xam bu sotti taxaw na boo xam ne jàng na li mu war a jàng sëriñ bi tarbiya na ko jàngal na ko ba mu war a nag léegi sotti loolu mu daal di wane ñu mënees na cee jël yu bari waaye lu mel ne minan boobu ni nga ko waxee mu bind ko tuddee ko xasida goo xam ne sëriñ bu mag bi da koo bind moom it jagleel ko kéemaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bismillah sëñ Abo kon ñu daal di dugg ci li nga xam ne kon mooy loolu sëñ Xaami doon wax noonu comme mooy ñaari minan yooyu kon minan bi sëñ Basiiru moo ko bind nga xam ne bu ñu xoolee ni mu ko composé rek kon xëy na foofu laa bëgg nga ñëw fi ni nga xam ne noonu la composé téere minan bi jërëjëf sëñ Abdul Qadir mooy juróom-ñeent yooyu waaw kay minanul baaxil xadim ba sëñ Tuubaa bindoon nga xam ne kii maana yonente bi la cay wax waaye moom nag lay wax moom jëmmam moom sëñ Tuubaa moom xaytani mu'jizatan lil muntaqa moom mi nga jëmmam lay nettali ndax xam nga boo nee mawaahibun naafi' fii madaa'ihi shaafi' da nga xam ne téere buy tagg yonente bi la boo duggee moom nga ca fekk dëgg la boo nee taysirul asir fi salaati ala al bashir nadir da nga xam ne téere buy julli ci yonente bi la dëgg la boo dee moom nga ca fekk waaw li tax boo ne minanul baaqil qadim fii mu'jizaati raaqil maxdum mu annoncé wana ne mu'jizaati yonente bi lay nettali te boo duggee ci téere yi ba mu jeex xasida gi doo ca fekk benn mu'jiza ci mu'jiza yañ xamoon ca Makka ak Madina mel na ne waaw boppam la ci gën a wane di ci sant yàlla ci lim ko defal te mosu koo defal kenn nga xam ne loolu nee na mu'jiza la moom subhaana man ja'alani lil mustafa mu'jizatan wala ijaadi bistika wax na ko sax ci biir xasida ga mu'jizatan tabqa li usni xayri mi nga ko sëñ Bachiru nag jël téere bi tudde ko booba ne haada al kitaabul mubaarak sammaytuhu minanal baaqil qadim di siirati Cheikh al Xadim téere bu barkel bii ndax day wax ci dunduk sëñ Tuubaa gu barkel gi tuddi naa ko minanul baaqil qadim boobee di ci waxtaane doxaleenu sëriñ bi téere la boo xam ne sëñ Bachiru lu bari ci dundam da ko cee jeexal gannaaw sëñ Tuubaa tuuti rek la ko tàmbali minan te mi ngi jeex mi ngi àgg ci année 60 yi nga xam ne ci la fi jóge ci mu jëm moo tax mool bañ ko jëkk a mool at la fi am ak moom 1965 lañ jëkk a mool minan moole ko ndar moolu ko nag ba mu noppee téere bi daanaka bind na ko lu ëpp fanweeri at mi ngaw bañ ko moolee ndar mool ba taxut mu mel ni mu bëgg nga xam ne da ko gastul daanaka daa di woolu benn naar Mouhamad Yaxdi fay ko moom nusxa ba mu bind doon boppam moom sëñ Bachir mu di ko ci jukki di ko jox muy bind muy recopier di bindaat waaw sëñ Isaaqa mi nga xam ne da koo fekkee dégg naa mu nettali ko da koy jikkil jox ko mu bind bu noppee delloo ko mu jukkiwaat jox ko ba téere ba àgg ci kanamam xam ne sotti nañ ko ci kanamam waaye gannaawam nag lañ ko muul mooy muulub arab bu yàgg bi fi nekkoon mooy bi ko naar bi bindaloon mi ko gannaaw bi sëñ Moustapha Bachiru xam nga ne tekki woon na ko ci wolof muul ko
sëñ Malick Dieng rahimahullah mu njaareem ak sëñ Baara Roqaye mi jàngale ko sëñ Habibu ñoom la ko takki la woon moom la jàngala woon sëñ Omar Kan Balla Aïcha mu jàng ko ci kaset yi mooy audio yooyu ñu xam yooyu mi ko ko kay gannaaw bi nag muulaat nañ ko muulum ñeenteel sëñ Isaaqa doomam moo ko muule woon ca Keer gannaaw bi sëñ Muntaqa muulaan na ko 2012 muule ko Maghrib yeesalaat na muul boobu lañ taxqiq nag docteur Chakourun moo ko taxqiq def gannaaw bi lañ ko yeesalaat 2017 nag mooy muul bu mujj bii nag nga xam ne kon waaye sëñ jiir li ngay seetlu ci téere bi mooy doo gend ko mukk ne doom juy bind ci waay juram la doo ko gend ko mukk maanaam booy jàng téere bi doo sentir ne doom juy bind ci baayam la doo ko sentir doo sentir mukk ne doom juy bind mandu tegi bàyyi na ko xel bu baax na ngay gisee irwa di ko gisee nafaxaat kenn ñaari magi taalibe yi bind ko loolu rek ngay gis ci minam ndax sëñ Tuubaa moom ñëpp loolu lañ jàpp ci moom ab sëriñ moo tax loolu ngay gis bokk na ci solo si téere bi am ahamiya bi waaw ahamiya bi sëñ Bachir mu ko bind shahidu ayaan la dafa fekke moom dafa fekke sëñ Bachir dafa taqoog Serigne Touba day feeñ ci biir téere bi sax danaan bis xakaa lii sëñ bi nettali na ma ne wala mas naa am bis ma jub ko def nangam mu ne ma nangam moo bari ci téere bi lool nga xam ne man nga ne boo xaajoon ak dundam ñetti xaaj benn ba lépp da koo taqoog sëñ Touba taqoog yi dana te gannaaw bi mu demee ba xàmmee taarix boobu moo gën a yaatu sëñ Touba gannaaw géej gi ba mu jug njaari moo gën a yaatu la jiitu géej gi ak géej gi gis nga sëñ Moussa ko moo ngi koy wax ca jasaw shakuru jéeri ji xibaar yi nitti at bu teg juróom-yaar ci jéeri ji munta yam ak juróom-yaar muy géej gi kon lii moo gën a yaatu la lay xamal taqoo gi nett leen ci biir téere bi ne sëñ Touba mas naa tawat ju metti ca saxwatul ma di xumaak ca Mauritanie tawat ju metti yoo xam ne am naag moom weer tawat ja sonal ko lool ba magi taalibe yi sëñ Moxtaar Penda Jang ca la bokk waxtaan ci seen biir ne sëñ bi tawat ji néewal na ko doole ñu yërëm ko ci ne tee ñu koo dimbalee lenn ndax tawat ji lépp li muy métti métti fu ñu noddee mu dem jiite ci jàkka ja mu ne nag nañ ko teggil loolu noddukat bi nañ wax ak moom mu bañ a noddati ca kaw buy nodd suufeel kàddoom tuuti sëñ bi bañ koo dégg buñ noppee ku ñu wax Sidi Ibnu Abdillah jiite mu noppee xamal ko ne ko julli jot na waaye mbooloo mi julli nañ ngir rek mu bañ a toggoo ak tawat ju metti ji sëñ Basiru taxaw ne waaye moom sax day nee na ma bokk na ci karaama yi gën a mag yi ko yàlla defal akbarul karamaat yi ko yàlla defal mooy dana àgg ci tawat léeg-léeg foo xam ne du mën a toog mbaa muy mën a jóg waaye buñ noddee sunu borom da koy waaye falal tawat ba mu julli ji ba ñëw mu del si waat ba keero wér ga yàlla dogal wér ga mu ne tawat jooju nag taalibe yi dañoo dem ba jaaxle ci ba sàkku ci kenn ci ñoom ku baax mu bind genn xasida tawassul ñaanal ci sëñ Tuubaa mu wér nee na xasida ga bañ ko bindee man mii lañ ko jox ma ci am nusxa benn copie ngir ma yët ko sëñ Tuubaa boobu ñu ngi gànnaar ndax booba sëñ Basiru sëñ Tuubaa bool na ko sëñ Bay Jaxate ngir mu jàngal ko alquran àggale alquranam ci gànnaar nee na mu teg ci ne wa kuntu idraka sabiyan laa yakaadu yaxtajibu an nii laylan wala nahara man booba gone laa boog goo xam ni waxtu wu ne daanaka mën naa koo gis gone laa ca Mauritanie nee na ba ma demee jox ko xasida gi sëñ bi xool ko ne ma ku def lii ma ne ko diw mu ne moom boo demee ne ko na tuub man sama mbir mi ngi ci loxol yàlla nga xam ne wéri di sax bu ko defee du bëgg kenn ñaanal ko kon am na faneen fu muy natti lay naan ca gànnaar booba gone laa naari gànnaar yi dañuy ñëw ci sëñ bi bu ñëwee ba ngoon bu ñuy dem ay sëf yu diis la ñuy yóbbaale ci ay tiiseeg lu bare bari ba tey mi ngi naan nga xam ne dafa toppe noonu fekke googu bañ jaareem nga xam ne mooy marxala bu mujj bi ma nga cay wax naan fàttaliku naa bis bi Blaise Diagne ñëwee boobu tubaab bi yebal ko ngir ñu sàkk si ndimbal ci guerre mondiale bi nee na bañ ñëwee gis sëñ Tuubaa sëñ bi nangu wut a wax lu jëm ci da leen a yebal ci mag ñi nee na waaye bañ génnee am na ku ànd ca ñoom nettali ko ne ko bañ génnee dañuy déyante kenn ki naan moroom ji gis nga sëñ bi moom daa mel na daray àdduna du ca dugg du ca xuus keneen xanaa gisoo siggi xool ñu sax defu liñ toog lépp mi ngi sëgg ci barab bi muy sujooti loolu lépp li muy wane rek mooy kon ku sëñ Bachir ku yàgg ak sëriñ bi la kon fekke na lu bari lam ca fekke wutit fekke na ñu ko fekke nattali ko te sëñ baa ca jiitu sëñ bi ci boppam moo ci jiitu nattali na ko lu bari ci biram kon minan téere bu am solo la sëñ Modou Moustapha samaam am na luñ ko jota wan ci minan booba àggagut waaye dafa wax lu am dafa ne sëñ bi day
bu fekkoon gannaawam li mu bàyyi àdduna am na ci lu muy gestu ñaar yi lay doon jumaa ji ak téere bi jumaa ji ak téere bi kon téere bi lay wana rek mooy la Ibnul Mualla waxoon lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa lawlaahu maa urifa nabiyul Mustafa ni ashifa téere bu am solo ci yonente bi ni mel nga xam ne bu dul woon ak moom kenn du xam yonente bi noonu la minan mel nee na bu dul woon ak minan kenn du xam sëriñ bi kon minan a ngi noonu dafee naa ne waaye damay sëñ Hamidun daa am lox dama ko bëgg a jiital mooy sëñ Tuubaa nim daa dunde chehru Ramadan ndax ba nga ca biir biir sori na waaye bal nañu fa agsi mën naa doo xam jataay bi te sëñ Tuubaa daf ne shuhuuri waxoon na ca asiru shuhuuri wa ayaami gadan li shawahidun bi kawni ya abdallahi wa huwa shahid weer yeeg bis yëpp danañu ma seeral na jaamub yàlla la ndax lu ci ne loolu la ci liggéey sëñ Bachir de wa kaana baadu shuhadaa chehru Ramadan ñooñu koy seeral nag nee na weeru koor ca la bokk nee na sëñ Tuubaa weeru koor da ka daa tudde xaritam soppeem sama xarit sama soppe nga xam day mel na rek weeru koor jëmm la ko def buy wax ak moom noonu lay wax ak moom nee na sëñ Tuubaa ci weeru Shaabaan la daa tàmbalee waajal weeru koor di taral waaraate gi mu daa waar taalibe yi di leen wax lu bari ñu moytandu ko caaxaan yeeg pomi lu baree bari nee na du toog benn jataay ak taalibe yi ci weeru Shaabaan ñaare te tudd leen iblis seytaane ne leen na ngeen xam ne noon bi ab kasoom jege na xam na ne lee ñu jàpp ko jénk ko tëj ko ba dootu man dara bu ko defee nag yitteem jépp mooy mu fexe ba yàq seen diine xam nga iblis moom moo génne aadama yi maama doomu aadama yëpp aljana yitteem jépp nag mooy ay sëtam kenn du fa dellu kenn du dellu aljana loolu mooy liggéeyam sëñ Tuubaa ta weeru koor yonte bi ne woon na day gore ñeet xum bi na naar day goreel nit ci sawara kon day tax a dugg aljanna sëñ bi nag ne leen na ngeen moytu bu baax tëj seeni xol tëj seeni cër benn porox ndoll bu leen ko may seytaane ndax la muy def mooy day ji ci seeni xol loo xam ne day ànd ak yéen ci weeru koor yëpp nga xam ne lam munta def ngir tëj nañ ko bu ci àggee loola di ko defal moom kon Shaabaan la daa tàmbali bu weeru koor duggee nag mu tàmbali leen di leen dénk ñuy góorgóorlu ci jaamu yàlla yi dimbale ñi woor képp ko woor loo ko mën a dimbalee nga dimbalee ko nee na bu dog jotee amma bi ni mbooloo mu bari mi doxandeem yeeg gan ñi nga xam ne ay téeméeri ki junni la ñuy doon nee na dañuy lal ay napp téeméeri nit ay junni ci dëkkandoo tiim ko nee na lépp luy xeeti ñam ma nga ca nee na xeeti ndaan yu neex yi moom daanaka ay mbalka yu mag fees na leen dell nee na loolu noonu te kenn du ci gën a xejj kenn nag nee na ñëpp a ci yem nee na ci ni attaayee kafe yi moom ba ñu naan jóg leen waaj du tegg ko ci taal bi noonu la sëñ Tuubaa daa woore ca njaareem nee na ci loolu la nekkoon waaye jaamu yàlla itam noonu la ca daa jëfandikoo gan ñi kër ga day bari gan kenn ku neem ñu yóbbul la ndogu la yàlla ci yow léeg-léeg mu am ci ñoo xam ne leen di woo ñu ñëw dogandoog ñoom nee na dogandoo ko moo leen di dàqal sax ñam wala leen di jox dogandoo sëñ Tuubaa rek kon loolu daana ko def ci weer Ramadan nee na ku mën a dimbalee la woon waaye Ramadan a ci rawoon nag nee na bu demee ba guddi nag moom ci biir këram amoon na jàkka joo xam ne jigéen ñi ñoo ko jagoo waa kër yi boppam yi soxna yi ne day dem moom sëñ Tuubaa waaw day dem naafilal leen jiite leen fukki rakk ak ñett daawu ko yées nee na ñu bari ci jigéeni murid yi soxna yeneen mbokki taalibe murid yi dañ daa ñëw di fekk sa julli ga ngir di barkeelu ci jiiteeg sëñ Tuubaa googu nee na ci mihrab bi lay nekk am lu dox digganteem ak ñoom danañ dégg yëngatu yi di dégg kàddu gi waaye duñ gis jëmm ji duñ ko gis nee na bu guddee nag ca jumaa ju mag ja moom wut na am naafilakat ku ñu wax Abdullah ibnu Aybi la tànnoon nee na ku daa toppatoo mbiram la mokkal gaag mën a tajwid gaag yëpp sëñ Tuubaa da ko daa yittewoo di ko dimbali nag dimbali lu kenn xamul lu mu toll nee na bu weeru koor yi jeex dana ko jox ci dund loo xam ne duutu soxlal kenn dara ci dundam neen noonu la fonkoyen weeru koor bu ko defee ñooña na ca loola ka xam ne daal du bàyyi dara Abdullah ibnu Aybi alxuraan ji noonu xam nga ne gannaawam la ku ñu wax sajjaat nekk imaam gannaaw sajjaat jawaat moom nun fekke nañ ko gis nañ ko njaarim am na photo boo xam ne moom sëñ Moussa Bachirou ci fulkum njaarim ñoo ca ànd kon daal weeru koor ni soxna Aïcha waxoon yonent bi
ku tabe la waaye weeru koor day mel na ngelaw lu njabal noonu la sëñ Tuubaa meloon ci weeru koor foofu itam am na nettali bu yéeme bu fi am lii fii munaasabam la sëñ Basiiru def ne sëñ Tuubaa daana yéemu lool ba àgg ci reeri ko jàpp ci mën a soppiku àdduna ndax nee na dafa am genn kori goo xam ne da koo fekk Tuubaa ca ëtt bu yaatu ndanda fay ñu julli fa mbooloo ma kenn xamul nu ñu toll mbooloo ma délégation yi ñii siyaare si jóge ci wet gu nekk ñëw buuxante bu metti am fa ba xaw nañoo gaañante daanaka nga xam ne ngir rek bëgg kenn ku ne bëgg koo jege ngir xër rek ci jëmmam ji nga xam ne mbooloo ma jéggi na dayoo nee na kàddoom sax li muy wax xawuñ koo mën a dégg ndax mbooloo ma bari nee noonu la jullee korite googu nee na ca déwén sa rek kori googu fekk ko maayomba nee na kori googu ganaar gu mu ray rek waree ko xawu koo mën a am ca kori googu nee na ba mu génnee di julli gisul kenn xool na ndeyjooram ak càmmoñ gisul kenn ku ñëw ànd ak moom ngir bëgg a julli kenn nee na mu julli ba noppi yéemu nag ci soppiku jamono korig daaw ga nam mel ak korig ren gi waaw nee na waaye la ma gën a yéem nag mooy ndimbalul yàlla li ma defal ndax seet naa sama xol fekkuma ca benn différence diggante ñaari kor yooyu loolu foofu la sëñ Tuubaa nekkoon gisuma ci benn différence kon nag foofu xam naa la ñuy duggee nag ci tartib bi téere bi man sax maa ngi bëggoon sëñ ji li bala ngaa dugg ci alxuraan ji buur yi ndax ku ne xam ne Cheikh Amadou Bassir dafa nekkoon njaareem ak sëriñ bi te daan nañ ñëw di ko fekk te feeñ na ci biir téere bi si am na ñuy wax sax ni bokk yi da leen cee beral benn genn wàll nan la ci dikkee parce que ñoom daan nañ ko fekk ci sëriñ bi ak Kajoor ak ni mu peege woon li nga xam ne mooy tund yi ndax daana tourné ak it ñi nga xam daan nañ ko fekk sëriñ bi muy buur yi waaw buur yi boo demee ci buntub tawakkul andi na ca lu yaatoo yaatu diggante sëñ Tuubaa ak buur yi waaw ndax sëñ bi moom doxalinam mooy wan gannaaw waa àdduna ak ñooñu àdduna la mu waxoon ci xaarul yarkan rek loolu moom mooy doxinu sëñ Tuubaa bu ko defee buur yooyu moom ca biir tudd na buurub Jolof am na fu muy nettali ba naan Samba Lawbe Faal nee na am na bés boo xam ne daa ñëw ci Mamor Anta Sali nee na sëñ bee ko nettali li ma la wax lam ca fekkee wut ña ko fekke nettali ko ne sëñ bee ko nettali boppam ne ko Samba Lawbe mën naa mas naa ñëw ci Mamor Anta Sali Mamor Anta Sali woo ma ñëw maa ngi leen fekk ñu bokk toog ci kaw lal bi nee na mu ne ma Samba Law bi mi kat nee na daa bëggoon nga ànd ak moom attey li ko li ma koy defee leen nijaayam mooy Lat Joor nee na ma ne ko baax na ba mu génn dafa amoon kersa ak war ma ci way juróom nangu ko tontu nee na ba mu génnee nee na ma dellu ci sama daara fa may jàngalee ci daara ji nee na ba mu génnee mi ma fekk ma toog ci der di jàpp ci sama keppaarum nekk nee na mu ñëw mooy wàcc der bi ma toogoon sànni ko waaye ñii ma wut a toog ci der bi sëñ Basiru na xoolal ma nga toogoon doog bàyyam ca kaw lal ba mu ñëw sànni ko der bi ñi ma wuccee toog nee na mu baamu la mu waxoon la ko ba way juróom waxoon ngir ànd ak moom di ko atteeli nee na sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa nee na ma ne ko damaa yor ay donga di leen jàngal ñu ñëw ci man ngir xam lu seen diine xalaatuma leen fee bàyyi di dem ndax dañoo ñëw ngir jàng seen diine nee na Samba Lawbe daal di nangul ko loolu yëkkati aw naaru góor jox ko naaru góor jamono boobu daanaka bu doon léegi mën nga ne 4-4 wala 8-8 la nee na sëñ bi nee na ma tëye naaru góor wax ba mu dem fekk am na ñetti jullit yu ko topp di ko fayu boru téeméer kenn ku ne nee na ma jaay naaru góor ci ñetti téeméer fayal ko borom boobu sëñ Basiru ne sëñ Tuubaa tegal ma ci ne ba fii may wax ak yow Samba Lawbe yégul loolu yégul ne fayal naa ko borom boobu kon buur yi ñëwaat na ci lu yaatu ci taw ak baabu tawakkul buñ ci accès danañ ci ñëw xam naa dañuy danañ sëñ waaw moom kay du fi xaj Mbàkke waaye dara du fi xaj daanaka waaye nañ def li jawoon a laaj rek waaw ci téere bi ñëw na dafa jëkk a ñëw ci lum laltaay ba muy daataan dugg ci juróom-ñeenti maqaama yooyu am na ci lay jàngale sëñ Tuubaa dafa jëkk ànd xelum sëñ bi sëñ Bachir waaw ne sëñ Tuubaa ku rëyoonum xel la intelligence am tolloon nga ko daal di ne xel nag yàlla bindul mbindeef mu ko ëpp doole ndax boroomum xel mooy xam la gën ak la ñu gën la gëm ak la ñu gën mu topp la ñu gën ne wala axiratu xayrun wa abqa te àllaaxira gën àdduna kon na sëñ Tuubaa wane gannaaw àdduna jublu àllaaxira da nga ci xamee boroomum xel daal di wax ne am na xadis bu ni inna akthara ahlil jannati l bulu ñu ëpp ca waa aljanna mooy
boroom xel yu gàtt yi ne imaamul Ghazali lam ko firee mooy ña gàttum xel ci mbiri àdduna ñooy buñ ko doon dëppale mooy ku innocent rek ñooy ëpp àjjana waaw mi nga ko kay mu ne Sëñ Tuubaa nag xelam mu yaatu yaa ngi koy xamee ci ni mu doy dale àdduna dara rëyut ci moom mu ne ba muy doon tuut tànk dara loo xam ne dana gaar gone yi dara daawu ci gaar Sëñ Tuubaa mu ne soxna sa ko daa yor nettali na ne sëñ bi kenn mu sa dégg kàddoom ba muy tuut tànk nga xam ne mën nga ne liir daanaka doonte jégganu dayo ci xiif kenn du dégg kàddoom loolu mustaam nee na kenn mosu koo li ñuy wax boot nara romb ak moom jataayi caaxaan géew yi comme ni ko soxna yi defee rek géew yi caaxaan yeeg yooyu lu dul bu day fipp ci gannaaw ki ko boot di fipp di xëcc ba dañuy tiit ci moom ba dañuy wëlbati ko jaare fa neen mosoo ko dal nee na ba loolu mujj nañ ko xam ci aadam kenn du ko yorati di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari yàlla nee na li ñuy wax fer bi mu ko defee fer dafa nangootu a tëdd ci lalub soxna jaar muy way juróom nangootu ko na muy def mooy bu demee ba guddi day dem ca sajaada ba julli fa soxna say jullee fa lay nekk fas yéene fanaane fa taxaw ba nee na dañ koy manante forcé ko ngir jëli ko fa mu soog faa mën a jóg nee na mbiram yooyu nag tax na demoon nañ ba am sikki sàkk ci insaani yàlla ba xam nit la am déet ba xam nit la ndax am xelam nag ndax dara sikku ci ndax wuute gi mu wuuteeg waa jamonoom nee na waaye ba mu màggee tuuti ba dugg ca daara ja yitte jim jox njàng mi ci lañ xam ne nag soog a xam ne xel mi dara sikku ci mi goog nee na waaye juróom Maam Mor Anta Sali nag tàmbali ko di ko seetlu nag ndax gis na ci moom melo yu am solo sëñ bi may nee na sunu borom defal ko xel mu rëy du jàngandoog kenn benn téere loolu bu da leen ko jëkk a dégg ba leen ko jàngalaat ñoom nee na loolu mel na ne am na comme ciy nettali ku ñuy wax Balla Maam Touré ne ca daara ja amu ca woon ku ma yamal ci yitte ku dul kooku kenn ci wàlla bi Balla Maam Touré mu ne waaye dama ko gënoon a tar ak sàmm sëñ Bachir commenté ne la mu jublu ci loolu mel ne dafa feeñal ak may ci Balla Maam Touré mooy dafa bëgg a wane ne xam-xam ak sàmm rek lay laaj ne su ko xam te sàmm woo bu ko defee nag Maam Mor Anta Sali sëñ Bachir nee na damaa dégg ne ku gaawoonum jàng la te bëggutoon ko koy laaj lu bari sëñ bi rusoon ko lool ba ko xasee tëral bindam lay dem rek di góorgóorlu boppam ba di ca xam dara loolu itam wax na ko ci téere bi sëñ bi ne ku mënoon a mokkal la nee na mokkal lam moom ak mokkal moom daanaka kéemtaan la ca woon nee na dafa am bis ma nekk fa moom mu teg ci sama diggante ak moom benn téere bu ñuy wax Nadmu Tashil bu Ibnu Buuna nee na téere bu naqari woon a mokkal la nee na booba njaarim la ci mujj gi nee na te booba ni mel ci toppatoo gànñeek gindi taalibe yeeg kenn xamul xelum Sëñ Tuubaa lu ci loolu mën a amee nee na mu ne ko téere bi dama ko mokkaloon ba ma koy jàng ca daara ja dama ko génnewaat nag tey di nattu ndax mokkal ka mi ngi fi ba tey sëñ Bachir te boobu mi wax lii booba la fa nekk ci mbooloo kenn xamul nu mu toll mu ne dégg naa ci sama mag sëñ Modou Moustapha ak sama bàyyi ma ndaw sëñ Massamba ñu ne ma Sëñ Tuubaa nee na leen téere yu bari ba mu koy jàng nu soos yu bari da koo mokkaloon booba téere yu bari yu jafe woon a mokkal ci tawxiid fiq tasawuf ay ñaan dalaa'ilul xayraat bi ñu xam ne nafa tiib ak risaala mu ne ba ci sëñ Basi ba ci xalil mu ne xalil waxuñ ma ne mokkal na ko waaye daana ci indi ay jumla ci barab yu bokkul yoo xam ne ku ko mokkalut du ko mën jeex na mu tëje ne fa huwa ayatun fi xifdi wal itqaan mokkal ak xereña daal Sëñ Tuubaa kii maanaam mu ne loolu nag waxul alxuraan ak xadis moom Sëñ Tuubaa mooy seeni ndab loolu moom neen da leen a jëlale moom ci la ñëwee nag ci ay jikkoom ne Sëñ Tuubaa nee na ma bis dolli ko ma dara ci liñ war a gëmbaan niñ war a mel nii laa mas a mel sëñ wax na ma loola bis nee na ma ne ko lu la tukki bi dolli kon tukkib géej gi lu mu la dolli nee na mu muuñ ne ma dolliku naa ci lu bari dolliku naa ci kamaalul iman nga xam ne mooy maarifa ak kamaalul islam nga xam ne mooy wusul ak kamaalul ihsan nga xam ne mooy yaqin dolliku naa ci o mawaahibu laa tatanaha ak may yu kenn xamul fu muy yem nag nee na ko amee naa ko ci tukki bi nee na Sëñ Tuubaa jàmbaar la woon daana jànkonteeg mbir yoo xam ne kenn xamul lu mu toll ci tiisi jamono te du rëngi-rëngi kenn du ko xam ci moom sax ne daa mel na sax moom xamul ne coono am na Sëñ Tuubaa bal raaxatuhul intisaar am li mu bëgg daal moo dim noflaayam
fu mu bëgg a jëm daal na fa àgg rek ñëw na ci kersaam tënk ci kersaam waaw nee na ku bëri woon kersa la sëñ Bachir nee na daana bett kenn ci taalibe yi ci biir kër gi muy def ak yàq waaye wala loo xam ne sëñ bi moom kii li muy def bëgg ko nee na waaye bu ko jëkkee gis taalibe bi du ko gis kooku du ko gis waaw day rocc ku ndànk ba dem ngir kersa mu ne waaye bu defee loolu nag ba dem ci wërtee fii war leen a digal war leen a tere day woo taalibe yëpp nga xam ne kooka da cay bokk bu leen di gaaral nag loo xam ne moom ma doon def loola bu amee nopp dana xam ne moom la Sëñ Tuubaa di waxal macha allah mais noonu kersaam àggoon na foofu nga xam ne ci misaal bu gisoon bu déggoon kuy jëw mën na laa bañ a wax dara waaye bu mbooloo mi dajaloo dana leen soññ ci jëw ak la ca nekk ak jeex na jëw moomu na jëw moomu sax nee na sëñ bi moom da ko daa wattandikuloo taalibe yi ci ay xutbaam ak ay risaalaam maanaam leetar yi ak i dénkaaneem sëñ Bachir dégg naa ko bis mu ne deri yonent yi ak niti yàlla yi wala yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam seeni dar dañ koo toog dañ ko poisonné waaw ku cay wax lu jaaduwul yaa ngi mel ne kuy naan posen loolu day jamono ji soxal fi mu toll nii daa mel ne jamono léegi ji la maanaam ñi nga xam ne daanaka seen liggéey weesuwut sànni kàddu yu ñaaw jëme ko ci kilifa yi diine yi kon daanaka loolu moom lu sëñ Tuubaa soññe woon la tere ko xam ne kon ñu ngi ci seen musiba bu ñu yoon woowu yàlla leen suñu borom gindi amiin barke sëñ Tuubaa mu ne ñaari xadis yi sëñ Tuubaa da ko daa fàttali lu bari benn bi mooy al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi danañ mucc ci lori loxoom ak lori làmmiñam ak xadis bay wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm ne ëllëg dana ñëw nay wax lu baax te noppi nee na ñaari xaddis yooyu sëñ Tuubaa da ko daa baamu lu bari mu jógee fa ñëw ci tabam nag asamaha waaw nee na sëñ bi moom dafa jéggi dayoo ci tabe mën a joxe nee na amul lenn lu mu rëyee joxe amut loo xam ne nit dana ko soxla mu jox ko wala nit laaj ko mu jox ko amut nee na joxe na dundam te boobu denc lu dul moom joxe na yéeram noonu boobu denc lu dul moom nee na joxe na téeram te boobu ci téere yi doomu lay sukkandiku lu na rek joxe na ko lépp na ngir jëmmi yàlla li wajhi rabbihi wa thiqatan bi ma fi yadihi wa zuhdan fi ghayri jëmmi yàlla rek ak dër loola na ca loxol yàlla ak doyloo yàlla loolu rek dama ko daa def nee na bokkoon na ci tabam mu ne képp kum dégg ñu ne daañu ko askanal ci wilaaya wala xam-xam Sëñ Tuubaa dana jéem a xam kooka nammi ko yëkkate alal yu bari di ko sant di ko jox gis nga Yuusufu Nabahaani nga xam ne nekkul ci téere bi waaye loolu itam histoire natt na ko nee na amul dara lu mu daa denc wala loo xam da cay wut alal di ko denc te mbir yenam daa sotti ko kenn xamul nu mu toll ñëw na ci sàmmoom nee na bokk na ci sàmm ko Sëñ Tuubaa lépp lu mu mas a bokk ak nit da ko koy bàyyee lépp lu mu mas a bokk ak nit bàyyee na ko waaw li mu mën a doon nee na seen néegum ndey dañ daa bari jaam booba jaam am na jaam yu góor ak jaam yu jigéen waaye ne lépp da ko bàyyi woon na jaam Sëñ bu suufee ak magam Maam Mor Jaara waaw Sëñ Tuubaa nee na sàmm moom bokk na ca nam wane woon gannaaw dëkki cosaanam wuti dëkki boppam nga xam ne leen sant ngir jaamu borom waaw nee na dëkk yoo xam ne ci lu ñu xam kenn mësu koo dëkki muy lu mel ne Daaru Salaam ak Touba mi kaw mu ne bokk na ci sàmmoom Sëñ Touba ku ñuy wax Maxaari Dia sëñ Bachir nee na jëwriñ la woon ca kër ga dafa maa nettali na ma sëñ bi daana leen wax lu bari na leen yëfi jàmbur bu leen koy jege ne am na bis sax boo xam ne fekke naa ko nee na fekke naa sëñ Bachir ne fekke naa bis boo xam ne ab jaam dafa jóge woon ci faneen ñëw fekki si kenn ci taalibe yi koo xam ne moom da koo bokk ak ñeneen mu ñëw nag ci lu dul ndigalul sangam yooyu ñëw ci taalibe bi ànd ak ñoom di liggéey ay fan mais na ba ko Sëñ Tuubaa yéegee def na leen lim jot a liggéey ci kër gi xayma leen ko ba xam nu mu toll ci alal ngeen delloo ko kilifaam yooyee te loolu bu leen ko nangooti nag gannaaw tey noone Sëñ Tuubaa sàmmum nee na sàmmook biiram ya nag loolu fàttali ma sàmmook biiram ya digganteem ak boromam nee na naa la jox mel ne misaal rek moo xam ne da nga ci xiyaase li ci des lépp nee na Sëñ Tuubaa musta nangu waxtu julli farata jot ñu koy defal lenn nee na musu ko nangu nee na lépp lu ñuy def ci biir kër gi ku xamul aadaam bu nekkee ci kër gi di liggéey dara moo xam day sàkket wala day daaj wala lu mu mën a def julli jot bàyyiwut la muy def bu julli jee ba ñëw fam tolloon ba julli jotee sëñ bi da koy yàqulu day yàq la jiitu woon lépp waaw lépp dañ koy dindi yàqat ko kooko dem julli ji ba ñëw soo ko àggale nee na loolu moom sàmmuk Sëñ Tuubaa nee na àggoon na foofu nag la duggee ci kon dafa mel ne benn xaaj boog jeex na ci téere bi nga xam ne lépp dafa jëm ci dunduk sëriñ bi ci wàllu am xelam ci wàllu ak sàmmoom tabeem
kersaam. sëñ Basiiru nag daal di duggaat ci beneen partie sëñ Amidoune boo xam ne moo jëm ci wàllu tasawuf ndax sëñ bi li mu woote day loo xam ne it dafa tegu ci tasawuf kon ba booy xamle sëñ bi it dina baax nga xamle wooteem bi mooy kon sëñ Abo da ngay dugg foofu ci mabxas fii fànni tasawuf waaw baal ma rek bala moo génn ci dabe gi sëñ Abo loo may yokkal loo ñuy yokkal rek baaxee ko bokki taalibe yi ndax jàpp naa ne tabeek Serigne Touba mi ngi yegg ci buy defar nit ba war koo defal bu defaree nit ba war koo defal boppam la fay def tabe weesuwul ñi sëñ Touba defal ñëpp day mel ni am borom Touba la fay sol nga xam ne am nañ gaa ñi mën nañ damay faral di wax naan gaa ñi mën nañ laa may million waaye mënuñ laa may daraja garaamu daraja sëñ bi nag day mel ni dalay tofal mbooloo defar la ba nga jeg def fa boppam ba noo fàtte sax ne wala du bàyyi xel sax ne moom moo ko def tabe dëgg tabe nit defal ko barke boo xam ne nii mbooloo mi dañ koy topp te yow njaareem gi nga nekk wala environnement bi nga nekk nan nga jàngate loolu maanaam tabe xëy na boo waxee tabe nit ñi mën nañ wax sa alal woon tax boobu alal moom kenn xam nañ ñi ci sëriñ bi mel waaye tabe gi ci daraja nga xam ne da ngay gis koo xam ne day jóge ca Kajoor wala Saalum wala Siin ñëw nga xam ne ci ay maamam yëpp boo xoolee mosuñoo am ñaar nit yu leen topp mu désinstallé leen maanaam raxas leen bañ set duy ci boppam nga xam ne loolu mooy waral bu murit bi bu kii ne sëñ Aliou Diouf laa mbay kii daanu nga ne sëñ Mor Maane Mbay kee daanu nga ne Cheikh Samba Diarra Mbay kii nga xam ne day mel ni sëñ bi ci biir tabe gi wuutalewul ku ne ak lim la defal dëgg la jërëjëf defar googu am lu ci sëñ Bàkke bu sa bind wal xaysu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana wal kullu saafin wa naaimu defar nañu defar sunuy xol defar sunuy jëm ba ñun ñëpp sell ànd ak xéwal sëñ Abdou Lahad tënkoon na defaru sëñ Tuubaa googu ci ne ña ko daf ne sëñ bi ñett lañ xamoon muy mën naas naa wax ne bëgg-bëggam ci àdduna ñu ñor ko mooy alquran ak dëkkam bi di Tuubaa ak taalibe yi koy jox seen bopp muy dëgg ci ñoom mu ne kenn ku ne ci ñoom wan na la ci boppam loo xam ne bëggoo di sa morom dëgg la bëggoo di sa morom kenn benn taalibe bëggu di moroom ndax defe naa la mu am ci sëñ Tuubaa moroom amu ko dëgg la taalibe bi Cheikh Ibra dëgg la kenn du ko tuddal keneen daal dëgg la taalibe sëñ Saa Jeen noonu dëgg la boo ñëwee ci Mbàkke gi taalibe yi noonu loolu mooy defaru sëñ Tuubaa nge wax am na fu muy naat la ci biir téere bi ne am na bis muy dox ànd ak murid yi di dox Samba Lawbe bii nag Samba Lawbe Njaay la gis ko defee daa amut lu mu dugg yëkkatiw naaru góor may ko nee na sëñ bi kam jëkk a dajeel la may naaru góor ba daal ne la waral dox ba mooy damaa gis tàggat naa sama bakkan ci wet yëpp ba ñu topp ma genn wet rek laa gis mu xaw a diis ci man muy dox boobu ma cay tàggat sama bakkan nag ngir moom sama bakkan ci fànn yëpp rek sëñ bi yu teg ca te booba nag ba muy def lii di dox amul lu mu war booba ñam defar ña ngay takki naa seen i naari góor ak seen kii di wër réew mi ña nga yor seen i kat-kat seen i kat-kat di ko yaa na kon ñu dugg ci tasawuf sëñ Hamidou ci tasawuf bi sëñ Basiru def na tasawuf jamono yonente bi benn xam-xam danga moo amoon xam-xamu diine yi ñuy wax yëpp amutoon jamono yonente bi benn xam-xam amoon mooy feq nga xam ne moo boole xam-xam yëpp tasawuf nga ci biir lépp nga ci biir muy xam-xam boo xam nag mela waxoon ne mosu fee jóg ndax bàyyi xel sa borom rek la ci sa lépp sa biir sa biti muraqaba ak muhaasaba foog leen teg sa xol ak xisaabanteeg sa bakkan nee na bi nga xamee nag futuxaat yi bari na boroom xam-xam yi tasaaroo dugg beeg génn bi ci lislaam bari kuréel gu ne la nga gën a siiwe nag nga xam ne mooy sa spécialiste nga féete ca ñi nga xam ne wàllu àtte ak yu mel noonu lañ gën a man ñooñ ñu tudd na ay fuqaha ña nga xam ne beru ngir rawale seen diineeg seen digg ak seen borom ca lañ moom lañ gën a féete ñu tudd leen as-sufiya mu ne loolu dong nga indi teqale gi waaye benn xam-xam la woon benn mela la woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tasawuf weesuwut li alquran alaykum wa anfusakum kenn ku ne na fexe ba defar boppam ak xadis bi ne min xusni islaamin mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci lii gën a rafetal islaam yi nit ki mooy lépp lu ko amaloon njëriñ mu génn ci sëñ Basiru ne tasawuf weesuwul loolu tariqa la boo xam ne na yoon la woo xam ne mosu fee jóg min ladunhu sallallahu alayhi wa sallam la wax jamono yonante ba tey mosu fee jóg jaar ci saxaaba yi jaar ci aima yi jaar ci taabiuna yi ak taabiun ba agsi ci Junayd tasawuf day wéy nee na ña gën a siiw ci tasawuf ci xarnu ci saykalu juróomeel ak juróom-benneel muy Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak ña jamono rek moom ku mel ne Cheikh Ahmadou Rafaa yi ak
Cheikh Abul Hasan Achadili ak ñamel na ñoom ba ci mujjug 13e siècle nee na ci la nag tariqa tijaani ya feeñ ci loxoy Cheikh Ahmad Tijaani Qaadir feeñ ci loxoy Cheikh Mouhamadou Mourtada Kunti ci fii ci sunu gox bi maanaam nee na ñoom ñaar ñoo bokk benn siècle Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Sidi Mokhtar Kunti nee na waaye ku jëkk kee di Cheikh Ahmad Tijaani moom tariqa boppam la yor jële directement ci yonante bi kii nag donte am na darajey mën a jëlee ci yonante bi yorut wirdu boppam wirdu Qaadir Cheikh Abdul Qaadir Jilaani am na kilifa ci tariqa lay joxe waaw nee na moom lay joxe nee na bi ñu demee rek ba mujjug damay tënk rek mu gaaw noonu la mujjug 14e siècle nag 14e siècle nee na leeri tasawuf tàmbalee dal di wàññiku nee na duus yi mu daan sànni tàmbalee dal moom it drapeau bu l'islam bi tàmbalee jàng nday joor ak càmm mel ne lu nar a daanu nee na ci jamono boobu rek ba l'islam àggee foofu sunu borom dogalal l'islam nag koo xam ne moo ñëw jafalaat leeram yooyu jafalaat mees ba yëngalaat duusam yooyu téyewaat drapeau bi gësam ko ci kanamu yéefar yi ba dàq leen mu ne kooku mooy kan mooy ki nga xam ne kenn du xëccoog moom dàkken talam wi ci xadara ba Cheikhul Khadim nee na mooy ki nga xam ne fuñ ne sëriñ bu mag bi ci Sénégal gii kenn du ko xëccoog moom ci xel yi ñëpp danañ xam ne moom la ñuy wax donte sëriñ si bari nañ fi waaye al Cheikhul Akbar moom wa saar ida utliqa al Cheikhul Akbar inda jildati lam yunazi'uhu fiihi fi l adhaani ahad kenn du ko xëccoog moom sëñ bu mag bi nee na mooy sëñ Tuubaa moomu nag indi nag lëf ci moom ci la daal di duggeegoon ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi waaw tënk ci mooy ak gane addunaam ak yaa ci aju mi ko nee na ci fii xududi sabain ci gàddaay gi jamonoy 1270 ci la gane adduna du sori 1853 nee na way juram Maam Mor Anta Sali ku bari woon xam-xam la jullit yëpp gërëm mu nekk seen imam boor yi ndawee yu mag yëpp sopp ko lool ngir lañu xam ci xam-xamam ak sàmmam ak jubuk atteem nee na digganteem ak way juram moom Maam Mor Anta Sali sëñ bi dafa fonkoon way juram lool ba bind nag xasida ca ba muy na ca daara ja ba muy soogoo ba mu jàngee ba mën a arul rek ba mën a way bind am nañu ne sax moom la jëkk a bind xasida gi Maam Mor Anta Sali la ci tagg ayaa man baal ahkaami yaa rawda dilliili ayaa qutbu yaa naamusu yaa qutba dal jili ayaa qarmu yaa naamusu yaa qutba dal jili ne ko tey nag danaa la tagg woo xam dama ko gungee la cant ngërëm li tax jazaan lima aw laytani min karamatin wa ilmin wa aadabin wa majdin wa tafdili dama lay delloo njukkal ngir li nga def ci man ciy teggin ak ci xam-xam te ñaar yooyu koo ko def ci moom def nga ci moom tedd nga def nga ci moom ngëneel gis nga ni muy bàyyee xel way juróom bu góor kon noonu la way juróom xam nga ne moom dafa tàmbalee daara xuru Mbàkke ci njaakaan ci Mbàkke foofu la tàmbalee jàngale bi mu jàngee ba noppi ci ay nijaayam waaw Maam Mor Anta Sali ci ay nijaayam ba Maba feeñ ci jihaad yi yóbbu leen ñoom ñëpp Saalum nga xam ne daanaka da leen a xaw a forcé ñu dem Saalum ne fa ba jihaad ja jeex ci tënk Maba daanu ñu delsi Lat Joor boobu maga ca woon ne foofu la xamanteeg Lat Joor wala boobu fa lañ daje Lat Joor da leen fekk si woon amoon problème ak waa Kajoor Lat Joor it daa amoon jafe-jafe ak Kajoor dem Saalum ca Maba Jaxu muy wax bi jihaad jeexee nag tasanteeg ñu woowaat Lat Joor ngir falaat ko mu sàkk ci Maam Mor Anta Sali nag ànd ak moom ngir di ko atteel fa mu demee dogal ko ca wetam fu mu dëkk rek dëkkal ko ca wet ga ci tënk nee na bi sëñ bi demee ba toll ci jàng gannaaw loolu maanaam lu jiitu loolu tuuti sax Tafsir Mbàkke Ndumbe bokk Soxna Asta Waalo lépp di maamam ci wet googu waaye di bàyyi taxam moo ko tàmbali jàng alquran mu jàng ba wattu alquran dugg ci njàngum xam-xam ni ma la ko waxee léegi ba géeju ci loolu rek mu ne Maam Mor Anta Sali man des na koo tudde rabiu thalatha nee na dafa jortoon ci sëñ Tuubaa yiwu àdduna ak àllaaxira nee na moo tax mënees naa wax ne dama ne Ibnu Mas'ud dafa am ñett ñu mu andi ne ñett ñii kenn ku ne la nga jortoon daa dem ba njort la ñëpp xam ne dëgg la waaw nee na ku jëkk ki mooy premier ministre Égypte ba mu jëndee Yuusuf waaw Azizu Misra ba mu jëndee Yuusuf daf ne soxnaam akrimi mathwaahu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu walada teeral ko ndax xëy na mu amal nu njariñ la Yuusuf amal Égypte ñëpp gis nañ ko mu ne ka ca topp mooy soxna Firawna soxna Asiya bañ foree Moussa ca ndox ma ba andi ko daf ne Firawna qurratu aynin lii walak laa taqtuluhu bu ko rey ndax moom it xëy na ñu amalu njariñ mu ne ñetteel ba mooy Abu Bakar ba mu wutale Seydina Omar daf ne wuutal naa ko ci yéen bu taxawee ci xilaafa gi tamaandu mooy sama njort ci moom
maandu Seydina Omar ñëpp a koy waxtaane nee na ñeenteelu borom njort yu dëgg yi nag mooy Maam Mor Anta Sali lam njortoon ci Sëñ Tuubaa yi waat nag àllaaxira ñëpp teg nañ ci seen bët nga xam ne loolu la noonu la dëggoo nga xam ne sëriñ bi moom ay way juróom Maam Mor Anta Sali ci boppam moo njëkk am yaakaar ci moom ci ne kii moom dana doon kenn ëllëg mi ngoog noonu la ko toppee ba ni Maam Mor Anta Sali delloo ci boromam nee na atum 1881 du ko sori am juróom benn fukki at ak benn ci la dellu ci boromam ñu rob ko foofu ci daqile Sëñ Tuubaa nag ci la nekkoon ci moom nag wor maal way juróom tax génnewu ko ci la tàmbalee génn nag muy jëm nag ci boromam bu wér a wér jël na tarixa yi ñetti wér di tarixa yëpp jël na ko kum dégg ñu ne ku baax la Sëñ Tuubaa wax bindal na ko boppam ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarafatan billahi jalla taala ba ma xàmmeeg léegi mosuma dañ di yittewoo yàlla waaw fu ma defee na ma nga fa rek ma dem wuti ko fa nee na Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon nga xam ne dafa parcourir daanaka mbooleem fu mu dégg lu baax rek moo xam werd la moo xam xisb la moo xam lu baax dem fa jëli ko Sëñ Basiiru ne li waral loolu mooy sunu borom dafa namm ci moom muy multaqal buxuur wa majma al xuyur macha allah mooy lu baax lépp day daje ci moom daa war a def synthèse waaw kay mi ngoog xam nga ci la yoota yoonu murid nag gannaaw bi sañ ci Mbàkke Bawol sañ ci Touba tarbiya fa digganteem ak Touba yi foofu la tàmbalee bañ yóbbu ko ci géej gi Sëñ Basiiru topp na ko day gudd waaye am na loo xam ne zaahir rek la waaye baatini bi moom sëñ bi ña ko xamoon ñëpp xamoon nañ mi ngi wàccaayu génn dem nee na sëñ Amsatu Jaxate nee na ma mi ngi fàttaliku bis boo xam ne baayam moom sëñ Amsa dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko siyaare nee na ci seen waxtaan dégg naa ca baayam naan sëñ bi dafa mel ne dégg naa ñu ne da ngay bëgg a tukki sëñ bi sax moo ne ko damay bëgg a tukki damaa nekk ci wàccaayu tukki ci jamono ji nee na baayam ne ko ndax jolof gi may dégg la mu ne ko xëytawut ak loolu lii ëpp tukki la loolu sëñ bi daana ko wax koori gi ma nettali léegi nga xam ne booba taalibe yi xaw nañoo xëqante ci lal sa jaadaam bi ba mu leen dalalee ba ñu dal dana leen sama sa jaade bi danaa ko lali foo xam ne kenn du ma jegee ma cay dimbali booba tukki géej gi lay junj kon moom mi ngi doon waaj nee na sëñ Hamza nee na ma Sëñ Tuubaa nee na ko téereb muqaddamatul xidma xasida gi nangu guñ ko nangu moo sabab yoonu géej gi ndax may yañ ca war a jëli faw dañ koy jënd ni'matun fii tay neq ma mi ngoog kon tukki bi nee na am na bis fekke naa bis sëñ Bachir fekke naa bis Sëñ Tuubaa di nettali coono yam daj ca géej ga nee na am ci noonu ko wonk na cay li yëkk a metti nee na sëñ bi dafa muuñ sax ne metti na de waaye yàlla tere bu amutoon tukki bu amutoon ne ko ndax am na martaba ak i daraja yoo xam ne àgg naa ca te tukki bi dong ci laa ko jëlee tukki bi dong kon loolu mu nettali ne sëñ ma fari Njaay Bachir ne sëñ ma fari Njaay ci seex si la bokkoon nee na ma dafa am bis mu siyaari ji sëñ Njaasaan sëñ bu Kunta Njaasaan nee na ba jataay ba wéetee mu ne ma kuy sa sëriñ ma ne ko sëriñ Tuubaa mu ne ma tubaab ya sànki ma ne ko waaw mu ne ma loolu sababu saahir rek la dafa am daraja maqaama moo xam ne sëñ Tuubaa da ko woon nit yàlla sëñ sunu borom tabaaraka wa taala da ko won nit ñu baax ñëpp waaye nag ay coono lañ koy jënde ak i fitna kenn ñemewu ko ku ñëw ba gis ko rek daw sa sëriñ ñëw yanu ko moo tax ñu teg ko tukki bi ñu teg ko natt bi dana delsi te sunu borom ko defal xabul ci Sénégal mu ak moomeelam lay doon kenn du ko xëcc ak moom sëñ Abo bala ñu koo tënkal li mu doon wax léegi rek su ko defee kon li nga doon wax ci Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne ab taxawaayam day am ay wàccuwaay yu bari ci dunduk sëriñ bi mooy loolu nga doon junj ndax man nga ne moom dafa symboliser dem gi ak dikk bi dem gi mooy bi sëriñ Touba di dem ci géej gi ci la feeñ jamono bi sëriñ Touba ñibbisee fii ci réew mi boo ko sëñ daam yóbboo Daaru Salaam ci moom la sëñ Touba tegtaloo ne gërëm nañ ko ci tukki bi mooy aaye boobu nga doon wax ni nga ko doon waxee it bi sëriñ bii dem batale ne bu dee góor la nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir bu dee jigéen nañ ko tuddee Xadijatu waaye li ci yéeme mooy soxna Fatima du maam mii maami sëñ Abo mii ñaar ñooñu ñëpp am na leen ci biir kër sëñ Touba kon nga xam ne sëriñ bi moom dañuy wax ne sëriñ bi noonu la mbiram meloon lu mu tudd rek sunu borom da koy def boo ñëwee sax di ko annoncé ne ko diw am na doom am na gone la muy njëkk a wax loolu lay doon bu nee góor la noonu lay demee waaye kon amoon na sax ci magi taalibe yi koo xam ne ñu mosaan indi aw fas waaw aw fas bu ko sëñ bi ne
daa weex te fekk moom gisagu ko moom mi koy annoncé gisagu fas mu ne ko daa weexe mu ne ko tal mu ne ko daa ñuul mu ne ko kukk ndax sëñ bi wax rek ma goog noonu lay mel noonu lay mel kon sëñ Abo bala ñoo ñëw ci tomb bu mujj bi rek li soxna Aram laaj xëy na nubza ci sëñ Muntaxa rek diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir bismillah loolu benn baat rek lañ ciy wax muy sëñ Bachiroo ko yar moo ko yaral boppam ba am na bés boo xam ne sëñ Muntaxa da ko ne amatuma lu muy bëggal sama bopp amatuma lu may bañ lenn daal laa bëgg fi ne lenn rek muy ni nga bëgg ma mel ni rek ma mel ni loolu la wax sëñ Bachir ni ma bëgg nga mel ni daal naa ne mel loolu nag suñu borom defal na ko macha allah loolu moom defe naa ndax sëñ Bachir bi nga xam ne sëñ Touba ko yar waaw moo yar sëñ Muntaxa te it bëgg-bëggam ba mel na ne suñu borom dëggal na ko ak it nag yim junjoon yoo xam ne du waxi rajo nga xam ne agsi na ok kon ma ngoog ñu daal di jàll kon sëñ Abo ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy tëjee ginnaaw bi nga leeralee téere bi ci tàmbali gi jaar-jaari Cheikh Mouhamadul Bachir ak ahamiyatul kitaab téere bi maanaam ni nga xam ne noonu la amee solo ak njariñ li mu am leeral tamit lenn ci tolluwaayu tasawuf mooy mabxas tasawuf bi nga xam ne sëñ Basiru indi na ko ci daal di dugg nag ci li nga xam ne mooy meloo sëñ bi ak dundam li tàmbalee ci 1853 ba ci wàccub liggéeyu Mamor Anta Sali daal di ñëw ci sëriñ bi ak wooteem ak digganteem ak wér di yeeg fam jaar ak gaañu baax ñi ak dëkk yu mu sanc lu mel ne Daaru Salaam ak Touba ba ci diggam ak tubaab yi nañ ko yóbboo ba indi ko ba mu dem gànnaar mu des nag tomb bu mujj bi mooy ni nga xam ne noonu la sëñ Basiru composé téere bi nga xam ne da koo tënk ci juróom-ñeenti tomb yoo xam ne moom la borom ahlu tasawuf di woowee al maqaamaatul yaqin loolu kon sëñ Abo ci ngay ñëw rek ñu daal di jox sëñ Ousseynou mu tëjal ñu jotaay bi. jërëjëf kon ñu romb ci bu ci nekk rek ci maqaamat yooyu romb bu gaaw bismillah buntu taw ba la jëkkee taw ba tuub mooy tuub maqaama yi mooy lu mel ne escalier yi nit yàlla yi di jaar jëm ci seen borom dañuy jaar ci bi jéggi ba àgg ba am wasool tuub la ci jiital sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa nee na ma ba mu taxawee ci néewu ñaar ñii ku ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Fati ak aliloo mun dañuy ñaar ñoo xam ne dammel kenn ci dammel yi moo leen rayoon ngir mbirum personnel mu ne ñoom ñu doon ay kilifa ci wàllu xam-xam ak diine nee na ñu rey leen sànni leen ci ron garab nee na ba sama bët tegee ci seen ñaari néew ya ca laa bàyyi àdduna sëñ Bachir ne wahal kaana fi qalbihi dunia ndax sax àdduna mas naa nekk ci xolam moom maa alim naa wa maa balaxana alhamdulilah mosuñ koo xam mosuñ koo dégg waaye mu ne waaye day yeesal ak tuub ndax ak tuub yeesal ko dafa am solo ci nit mu ne mbirum sëñ Tuubaa mooy lépp lu amul njariñ da ko daa woon gannaaw tarku maa laa yaani nee na benn bés xaritam bu baax ba Cheikh Sidiya ganasi na ko sëñ bi may ko jàmm loolu nam daa defee ndax xaritama teeral ko itam nee na ci biir waxtaan week jàmmante bi Cheikh Sidiya di baama lool baatub kayfal xaal waaw mooy na nga def rek na nga def naka sa mbir nee na sëñ bi daal di wëlbatiku jëm ci liggéey ya mu daal liggéey jaamu yaag bind ya naka xaalu naa tarku maa laa yaani sama mbir mooy bàyyi lépp lu amul njariñ mooy sama mbir sëñ Bachir nett la ci téere bi ne dafa am bis kenn ci naari gànnaar yi abal ko benn téere boo xam day nettali niti yàlla ya kenn ku ne sa mbir nee na ba ma koy delloo mu ne ma koo ci gën a yéem ma ne ko diw ndax moom nee na xelam musta xalaat def lu naqari yàlla nag kooku de mu ne ko kooku jàmbar la waaye kooku sëñ bee ko raw sëñ Tuubaa xanaa déggoo ma ne lam an xomaalam yu fi di waaw mosuma jëm ci lu amul njëriñ man nee na sëñ Basiru nee na mu yéemu ci xelum waa jeejog ñorom googu am na bisit nee na li nga xam ne lépp lu amul njëriñ da koy wan gannaaw nee na kenn ci taalibe yi ñëw di jàmmanteeg moom naan ko mbaa jàmm rek ni ko la fi waxee mbaa jàmm rek sëñ bi dog ko ne ko ndax xam nga luy jàmm na ko jàmm mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan ak sax ca maanaam dundu diine na ko mooy jàmm gëm yàlla waaw ak nekk ci lislaam ak di rafetal ñi noonu mu meloon nag ñi ko toppoon ñëpp yoon woowu la leen tegoon moom sëñ Tuubaa boobooy tomb bu njëkk bi ci wàllu tuub sëñ nee na mu ngi dem bu mag ba Cheikh Adama Gueye tudd naa ko léegi siiw na ci ak jëkk a jébbuloom ne moo jëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa nee na ba mu jébbaloo sëñ bi dane ko bu dee da ngaa bëgg a jaayante ak man wogul nag wan gannaaw luy àdduna wan ko gannaaw te jublu yàlla jublu àllaaxira nee na sëñ Tuubaa lool ci yoon wala tegoon taalibe yi nee na Cheikh Ibra Fall
Cheikh Ibra Fall nee na moom ma ko nettali boppam xakaa alay la wax muriduhul kabir taalibe bu mag ba Cheikh Ibra nettali na ma ne ci weeru koor wi xam nga la jaayante woon nee na la ma jëkk a fasanteeg sa sëriñ bi dama jëkk a fasanteeg moom ci jaayante mooy dama ko ne dara génne wu ma sama kër lu dul wut sëriñ bu ma àggale ci yàlla loolu rek ma génne Cheikh Ibra yitte ju kawe yooyu la Cheikh Ibra amoon ne ko kooku nag damay gis ci moom mandargay dëgg boo xam ne dana jañ lëndëm yi mandargay dëgg mandargay sunu borom day feeñ ci moom ne ko kooku day bu ma amul woon ci moom lu dul fii la tëdd fii lañ ko rob sama positif dana ma àggale ci la ma bëgg ma am ko Cheikh Ibra wax ko loolu moo ko wóoroon ba sonn gisuma ko lu dul fii faatu na fii lañ ko denc bàmmeel ba rek bu ma ci yemoon sama yitte dana ma àggale ma am ci li ma bëgg nee na sëñ Tuubaa ne ko ma ne tey yonante sallallahu alayhi wa sallam yonante bii sama sëriñ bu ma amutoon ci moom lu dul biddiw yii ma wóor ne daana ko xool doy na ma am li ma bëgg ci moom ne ko nag maa ngi jaayanteeg yow Cheikh Ibrahima moo ko ne maa ngi jaayanteeg yow ci ne àdduna ab kawar sax soxlawuma ko ci benn kawar man soxlawuma dara ci àdduna innama hammi sama yitte mooy yàlla ak këru ëllëg loolu la Cheikh Ibrahima wax sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko nag kon bul séentu jaayante gi nga jaayanteeg man parce que yéene ànd ngir yàlla bul séentu ci àdduna mbaar mu lay keral sax boo ko fi séentu waxuma la kër ak njaboot kon sëñ Tuubaa ci loolu la ànd woon ak taalif yëpp sëñ Daaro Xasan Jaay sëñ Bachiru nee na doomam nee na ma mas na leen wax na leen farlu leen ci jaamu yàlla ci farata yi ak lu ngeen man ci naafila yi sëñ bii kat ba ma aajowoo ci moom ba tey jii moom sëñ Tuubaa mosuma digal lenn loo xam ne dana ko andil njariñul àdduna lu ma mës a digal rek lu may jariñ sama diggante ak sama borom lay doon sëñ Daaro sëñ wax na ko loolu kon sëñ bi noonu la yeesal ak tuub di ca teg taalibe yi di sàmmonte nag sëñ Tuubaa ku daa sàmmonte la nee na wàllu jëfandiku sax nee na ay fan daana ko am du lekk te nee na xéewal yaa ngay tuuru ci ëttëm ba ngir sàmm diggante ak boromam nee na am na bis mu gànnaji ko ñuy wax ma jaxate waxul nag ma jaxate rek la wax nee na sëñ Tuubaa gànnaji ko nee na ma jaxate waajalal ko ñam woo xam ne ñamu suukar la xëy na laaxa la wala soom bi wala yu mel noonu nee na ba ñam wa noppee ba suukar des ci nee na sëñ Tuubaa dégg ma jaxate di tudd suukar maana ma ne ko bu fekkee ci ñami nga ko bëgg a def day andil ma ko maa ngeeg suukar nee na mu ne ma génneel suukar si ndax ñam yi noppi na nee na ma joxoñ ko sëñ bi joxoñ boppam ne ko xamoo ne biirub ko xiif ñam maanaam moo ñama ëpp solo ci suukar ci biirub ko xiif maanaam dana ko soxla goo xam ne du xàmmee suukar rek ndax xiifaay bu métti noonu la sëñ Tuubaa daa sàmmoon teg nee na kon tuubug sëñ Tuubaa tuubug sàmm la tuub daa amee daraja wax na ko ci xasida gi wa tawbatul warai fil jihaati maa yasuuhu min ashubuhaati ñëw na ci muñam bunt bu yaatoo yaat la muñu sëñ Tuubaa dañ ciy tënk lu néew bu ko defee buñ noppee jox ñu say na xam naa ñëpp mu àggale guddi gi incha allah mu ne sëñ Tuubaa lim jëkk a mën a muñ mooy garam place yi waaw xam nga toog ci garab di commentaire nit da koy bëgg fi ne waaw xadara yi mi nga xadara yi nee na ci ndawam la ko tàmbalee muñ moom ku mënoon a beru nee na dem na ba Seex Sidi xaritam boobu naan ko yow sëñ Tuubaa annaasu anka bi waadin yahrahuuna bihi wa anta min sha'ni haadi nnaasi fii waadi nit ñi dañoo na ci mandi nga ne ci maneen mandim jote woog ñoom dara ñoom nit ñooñu nee na sëñ Tuubaa lam jëkk a muñ pañotum àdduna mii alale àdduna ji la sëñ Tuubaa jëkk a mën a muñ gis nga bañ Maam Mor Anta Sali na lawee sëñ Bachiru nee na ñu di ko gaaral ngir yóbbu ko ca buur ba mu wuutu ko fa nee na lam tontu woon mooy man yàlla doy na ma doyloo naa ko te lu dul xam-xam ak diini du ma jox jëm ci te bi muy gàntu mel na tey ñun la rek nañu yóbbu ci président de la république mu far la conseiller noonu teraanga ju toll noonu la nga waxoon mu gàntu ko te jamono yi mu koy gàntu lu ko jiitu tuuti rek am na yitte ñetti dërëm wër njàmbur gépp mënu ko am bi muy gàntu teraanga ji loolu mi ngi ci nee na sëñ Tuubaa ak muñam kon moom lañ war a muñ sax dajay far sant yàlla nee na gis nga biñ ko jàppee tubaab yi jàpp ko yóbbu ko Ndar fitna yañ ko fa teg àgg nañ ci kenn du ko mën a gis te ñaanoo autorisation tubaab yi nee na lu mel na étage ci lañ ko dugaloon mu ne ci suuf yenn taalibe yi ne ci kaw ne maam Cheikh Anta ca la bokk nee na maam Cheikh Anta sàkk woon na ci tubaab yi ndax boobu bu sëñ bi julli dañuy ànd ak moom di tolloole mu ñëw ñaan tubaab bi bu julli jotatee sëñ bi génn jiite leen
tubaab bi gàntul ko loolu nanguwut sax sëñ bi génn waxtu julli jiite taalibe yi loolu waaye ànd ak loolu lépp mu doyloo yàlla ngir muñ am na kii dafay ndar yi xam nga dajaloo woon nañ jëm ci moom ñëw ci moom ngir bëgg a dox tànki jàmm waaye sëñ bi da leen wax lu sam xorom dana leen nu ngeen di doxee tànki jàmm di jiital ka ëpp doole ñaar ñu jote ngeen di jëkke ka ëpp doole di mujj ka gën a néew doole moom jàpp na ne moo ëpp doole ndax moo ànd ak boromam noonu la àndee woon ak tubaab yi waaye ñoom ñëpp gis nga muñ nga da leen a mujj jéggal ñoom ñëpp di digal taalibe yi mën a muñ daraja mën a muñ mbooloo bi mu nekk Touba taalibe yi ne Daaru Salaam sëñ Bachir nee na dafa yebal ku ñox sëñ Abdoulahi Dia jox ko leetar ne ko boo demee neel taalibe yi ku àdduna dong tax a jóg na dem ñibbi ku àllaaxira dong tax a jóg na dem ñibbi ku ñaar yooyu dong tax a jóg na dem ñibbi li mu soxla mooy ku wut yàlla nee na ku yàlla tax a jóg moo ko jox nee na nga xam ne da mbooloo mu tol noonu nga xëy ne leen ñibbi leen bu leen yàlla taxut a jóg maanaam loolu lépp ak mën a muñ la sëñ Bachir nee na maanaam boo mi ngi seere li ko diineem jaral mu ne Merlin gouverneur la woon ci Dakar sëñ Touba am na woolu guñ ko woolu war mu ñëw Dakaaru gannaaw géej gi ci njaareem na Merlin gannaaw bi dafa seeral sëñ Touba ne sëñ Touba bokk na ci li gën a tegtale dëggu gim dëggu ci diineem li ko gën a mën a tegtale mooy ak dundam ak bakkanam lu ko yomb la mu ñàkk ko ngir diineem maanaam bakkanam lu ko yomb la mu ñàkk ko ngir diineem moom sëñ Touba yomb na ko lool sëñ bañ bi wal xaqu ma shahidat bihi al a'daa dëgg nag mooy li ab noonu seere nee na wax na ma benn bis ne ma loolu muñam googu ak tukki bi lim ci daj lim ko jural nee na sëñ Bachir na sëñ Touba nee na ma bis sama juróom ñaari ati géej ga neenut maanaam sànkuwut te loolu dana feeñ bis ba ñuy feeñal secret yow ma tub la sarair mi bis penc dana feeñ nee na ne ko naxuma yàlla ba ma koy jaamu waaye yàlla naxuma ba mu may fay naxuma nee na ne ko àdduna nag dadul karuk pay mbir ma àllaaxira la kon la sañ Blaat waxoon li ñu gis ci àdduna mi ngi mel ne ndab luñ duy ba mu fees rek rogalaat waaye la taxoon ñuy du ndab la waaye doyloo gi boroomam muñ gi da cee boole doyroo boromam nee na sëñ ma rub bëggey nee na ma sëñ Bachiru nettali na sëñ ma rub bëggey ci seex si la bokkoon nee na ma sëñ bi muy tàggoog moom di dem ci géej gi daf ko ne yéen murit yi dellu leen ca taqoo topp yàlla dellu leen ci kër ya te taqoo topp yàlla dénk naa leen koo xam ne mosuma koo dénk dara lu ma naqare am ca dëgg boromam dëgg la nee na lu mel na la waxoon Cheikh Ibra gannaaw mu waxee sëñ ma rubba ne ko dellu leen dara du yàqu donte ab bant la sax du damm sama gannaaw ndax yàlla la dénk mbiram nee na Cheikh Ibra loolu la ko waxoon ba mu koy tàggu daf ne ko farlu leen ci topp yàlla li ma tax a dem du dara lu dul xitma liggéey boo xam ne daa am lu ma bëgg a defar ci tukki bi dong la mën a defaroo loolu dong moo may yóbbu sëñ Tuubaa kon aw ñamam maanaam ak muñam nee na ca géej ga am na bis kenn ci tubaab bi ñëw tiim ko yor ngànnaay paaka wala jeesi wala fetal nee ko di ko wëndeel naan ko xamaa te ngaa bàyyi lii nga nekke xanaa xamoo ne duñ ma digal dara ci yow lu dul ma def ko sëñ Bachir na mel na waa ji day gaaral ne buñ ko rey la woon mu rey ko loolu lay gaaral nee na sëñ bi ba wax ja bare ma siggi xool ko ne ko diw yewit tee ngaa bàyyi li ma nekk xanaa xamoo ne man it sama borom du ma digal dara te lu dul bi danaa ko def dëgg la nee na kooka nag cër ya bàyyi mu ne ko lu la sa borom digal nee na sëñ Tuubaa ne ko damaa digal ma muñ lépp lu ngeen ma teg te fas naa ko yéene muñ googu la sëñ bi amoon nee na jikko yooyu maanaam jikko yu muñ sëñ Tuubaa xar baax daanaka xar baax la woon nee na ca géej ga am na ca koo xam ne da ko daa tooñ koo xam ne luñ ko mës a yónnee cib leetar wala luñ laxas dara luñ lëmës dana xotti leetar ba dindi loola ba xam lu mu doon léegi sax mu sànni ko wala mu yàq ko nee na benn bis nag sëñ bi ñëw ci moom ne ko diw tooñ ngaa ngi bëgg a ëpp de xanaa xamoo ne àllaaxira dana ñëw ne sëñ Tuubaa wax ko loolu nee na waaja mer lool dem di def wax yu bon di wax di ko def nee na ba ay bokkam ne ko diw te nga bàyyi sëriñ bi sa tooñ gi nga koy tooñ de dem nañ sax ba ñun tiit nañ ci ñun ñii di say bokk tiit nañ ci
nee na sëñ bi nee na ma wan ko gannaaw dellu ci sama liggéey bind ak yu mel noonu nee na ca suba sa rek ooma loolu waaj ñëw taxaw ci sama kanam jël buum takk ci baat bi nee na di xalango ne ma téyeel buum gii foo la neex nga diri ma fa yóbbu di ko tuubal ko nga xam ne kon bàyyi boppam digg boromam loolu ci muñug sëñ Tuubaa googu sëñ Bachirou andi na ca benn commandant boo xam ne commandant la self nee na 1913 lañ ko andi jaareem mu nekk commandant nga xam ne dara taxul ñu andi ko fa lu dul mu nattu sëñ Tuubaa ba xam mooy kan Tuubaa bi yóbbu nañ ko ci géej gi yóbbu gànnaar yóbbu ceen ju ba andi ko njaareem def ko résidence surveillée bëgg nañoo xam nag sëñ Tuubaa mi ñu seqal mooy kan ñu indi commandant boobu nag nee na kooku ku naqar deret la woon ku sawar waaye nag du feeñal lu nekkul ci moom lu ne ci moom rek lay wane nee na jikko yi daal man ci laa ko xamee sëñ Basiir fa la ko fekk xam na ko ku dul man it noonu la ko xamee moom waa ji nee na waa ji bu saa buy ñëw ci sëñ Tuubaa da koy bett ngir bëgg a xam li mu nekk lu mu doon nee na léeg-léeg bu ñëw day dajji sank yi di xotti sakket yi du yëglu léeg-léeg mu yebal doomam muy def lu mel noonu léeg-léeg sax bis boo xam ne day yéeg ci kaw cëppiilu ngir la sëñ Tuubaa nekkee dana ko bett ba xam lu mu doon nee na taalibe yi am na bis boo xam ne ñoom ñëpp dañoo jaaxle ne sëñ bi waa ji nii mu la son te nga koo ñaan yàlla nee na sëñ bi mooñu ne leen kii day seetal maa ko tax a jóg na ñun ñëpp ñu jaaxle ndax comme su ma sa andi kii yee lay yées ba noppi sëñ bi di wax loolu nee na waaye ci ndimbalul yàlla musta bett sëñ Tuubaa fekk ko sax ci mbiri àdduna dëgg la fu mu ko mas a bette da koy fekk muy jàng alquran mbaa muy bind mbaa yeneen ci jëfi jaamu yàlla yi nee na ba mu amee ñaari at 1915 la bind benn rapport nag wax tubaab yi kii mu gis mooy kan na leen nattu naa ko guddeeg bëccëg waaye li ma gis daal mooy léppam diine lislaam la dëgg la mooy sëñ Tuubaa mi ma gis rapport bu gudd la wax na ca lu bare bari ci kii ba tey ñu tënk rek ñëw na ci nee na sëñ Tuubaa ni mu mënoon a muñe ay nelaw nii nee na loolu moom xar baax la ca sëñ Tuubaa amutoon nelaw guddi nee na xamaluñ ko woon néeg bu muy fanaan mbaa lal bu muy tëdd sëñ Bachir nee na ñun xamaluñ ko woon nee na li ma seetlu woon ci moom luy niru nelaw daal nee na mooy gannaaw gee daana soonu ci soonum yooyu mu daa def soonu yoom day ànd ak waxtaan di waaraate nee na léeg-léeg mun a tekk mel na tekk ku nekk diggante nelaw ak yow nee na war ni waxtu la koy def wala ñaari waxtu ne bërit jóg delluwaat ci toppatoo nit ña gan ña ak jaamu yàlla y guddeem nga xam ne nee na bind ak jàngal xuraan ci mu jëm moo ci ëppoon la jiitu loola julli moo ci ëppoon nee na sëñ Tuubaa nun ñu nekkoon ci kër gi guddi xaaju guddi saa mosaan jóg nelaw yeewoo ci nelaw yow da nga seen lampam ba ci biir néeg ba booba néegi baraag lay doon nga sàkke da ngay seen lim yi di génn nee na bu la mosaan woolu ñu yele ci nelaw nga ñëw bu la gisee nelaw na ci yow day tudd yàlla na subhaana man laa taaxuduhu sinatun wala naam nee na la muy junj mooy ñàkki nelaw moom yàlla rek moo ko jago ak kum ko may kum ko wërsëgal ku mel na moom nee na foo masaan yeewu ci guddi gi rek da nga seen lampam bay tàkk nee na guddi sax la daa génn ñaare ndax bëccëg bi moom nit ñi dañ koy sonal armel yaag yenn doxantu yi muy def di xool di waaw guddi la ko daa def bu nit ñi yandoore ak nekk ci jaamu yàlla am am na bis boo xam ne sëñ Bachir nee na kuy ñun Ahmadou Makhourédia Diop Mouhamad doomi Ahmadou Makhourédia moo ko nettali nee na ci bëkk néeg yi la bokkoon nee na julli suba goo xam ne sëñ bi daa yeexee julli si julli si lool te mooy imaamu raati bi moo leen di jiite si ba ñu jaaxle defee na dara daa xew yebal ma Ahmadou Diop moomu nee na yebal ma maanaam naa ko xooli ba xam nee na waaye ba ma jubee néeg bi li ma xamal na ci néeg bi la damaa gis lampe bi di tàkk ma dégg kii ji xalima gi muy bind waaw nee na ba ma agsee ma xaddami ko daal di nuyoo mu ne ma xanaa diwa ma ne ko waaw mu ne ma julli daa jot mu ne ma waaw mu ne ko xaw na ma xuus ci mën a jaaji di yaaleeg sama borom te ndekta julli juróom kan ñoo jiitu ci mboolem li ñu war a jaamoo sama borom julli jiitu maanaam moo jiitu julli juróom nee na daal di ma acca daal di gaaw jóg Ahmadou Makhourédia nee na ba ma daataan génn kër gi man dégg naa kàbbaram ba ca jàkka ja nga xam ne noonu la meloon kon ci tënk daal moom lañ koy toppi ma xambaar yi xam nga juróom-ñeent ñaar lañ ci xanaa kon ma tëjee benn bunt waaw muy shahadaat yi ma jël yëpp kon ñëw ci shahadaat yi témoignage yi nga xam ne def nañ ko ñi nga xam ne
ñim jamonoonteel moom mag ñim jamonoonteel mag ñim jamonoonteel def def nañ ko ci moom buntu boobu la sëñ Tuubaa la sëñ Basiiru tëjee Minanul Baaqil Xadiim muy kilifa yi jamonoonteeg sëñ Tuubaa liñ gis ci moom seere ko daa jëkkee waa gànnaar nee na am na koo xam ne nee na ma benn bi sëñ Tuubaa day koo xam ne seere ne wax ne sëñ Tuubaa daal xam ne wóor na ma ne boroom xam-xam la wóor na ma ne boroomi teggin la wóor na ma ne wàlliyu la am naar nag bu muy tuddee wàlliyu boo ko teg wàlliyu wolof yi moom waaw waaw nee na bu dee xam-xam bi la ma xamal ne boroom xam-xam la damay waxtaan ak moom ci masalay diine yu bari yoo xam ne ñu bari ci boroom xam-xam yi dañ cay daanoo te sëñ Tuubaa lam la cay wax mooy wér moo tax ma xam ne boroom xam-xam la waaw li ma xamal ne wàlliyu la ak wilaayam am naa ci dalaa'il yaqiniya tegtal yu ma leer ci ne sëñ Tuubaa wàlliyu la ne ko waaye loolu lépp nag la ko gën a yee mooy teggin yi mu ko booleel nga xam ne waa jamono ji kenn amu ko ci waaw teggin yi ko sëñ Tuubaa booleel nee na loolu seere na ko am na koo xam ne daana wax ne jamono jii de mënumaa seere wilaaya kenn ku dul sëñ Tuubaa maanaam wilaaya gu ma leer gu mel ne gu sëñ Tuubaa Ahmad ibnu Baddi digganteem ak sëñ Tuubaa waaye dañuy tënk loolu lépp ñëw ci waa Sénégal nee na bokk na ca Qaadi Ma Jaxate Kala mi nga xam ne mag la woon ba am na lu mu daa dimbalee sëñ Tuubaa ci langue arabe Qaadi Ma Jaxate Kala moomu seere na ca sëñ Tuubaa lu bari bokk na ca lam bindoon wax ko ne mbind maa ngi ko jëmee ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa fàtte lu dul yàlla ba mujj di sangum nit ñëpp ne nii la Ahmada Bamba taariki naasi xayri ilaahi fa am sa sayyidan naasi noonu la ko toppee ba ci Seydi El Hadji Malick Seydi El Hadji Malick si mbokkam mu baax mi ci Tiwaawoon nee na Seydi El Hadji Malick sëñ Basiru doo ko jëkk a tagg sax ne as sunniyul wari ahadu aymatil muslimin sunni yu bu sàmm ba kenn ci kilifay jullit ñi Seydi El Hadji Malick nee na moom moo magoon sëriñ bi tuuti moo ko mag nee na moo mag sax Maam Mor Jaara magam Seydi El Hadji Malick nee na mbokkum sëñ Tuubaa la mbokkam la ci wet yu bëree bëri mooy mbokk googu dañ ko daa sàmm ñoom ñaar fu ñu toll nee na kenn ci ñoom ñaar du xewle dara lu am solo du dul bu dana yónnee ci ka ca des yëgal ko ko nee na sëñ Tuubaa mas naa dem Njaarnde fekk ko fa nee na Seydi El Hadji Malick ba mu koy gunge dafa génn lu sore dafa war sax ngir gunge ko ak xasida maanaam ñaari bayit yooyu mu nettali Seydi El Hadji Malick bind aw bayit ñaari bayit ne ko li ko waral mooy damay sàkk cofeel dox sama diggante ak yow hadiyatun mujibu haj tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal hubab ne ko yàlla na yàlla saxal suñu diggante bu mug cofeel sëñ Tuubaa tontu ko jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kay fala wal mustafa al mujaabu yaa muna wal qidla laa nahaabu ne ko yàlla na la yàlla fay sama diggante ak yow lu rafet dong nga fiy mën a am laneen nu muy amee te ñun ñëpp Moustapha di sunu imam alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa noonu la nee na diggante boobu noonu lañ ko daa sàmme ba ne El Hadji Malick génne àdduna sëñ Basiru teg ca ne man mii fekk naa ko ay yoon Ndar fekk naa ko ay yoon Tiwaawoon waaye damay teral ba fa teraanga yam xaayatal ikram la wax ndeysaan damay teral ba fa teraanga yam ndeysaan nee na loolu mooy nee na macha allah fi ñu wax gaaya nee na dëkkub ay nijaayam la dafa am ko ñuy wax Moxtaar Saw taalibe bi sëñ Tuubaa la woon di jiite ca jàkka ja waaw nekkoon imam ja nee na benn bis nag tijaanee ne dañ koy folli ndax lan ndax dub tijaan am murit la nee na ba ko Seydi El Hadji Malick yëgee def na leen Moxtaar Saw mi ma xam day man ci sama jëm bu ma ñëwoon mën na maa julli ci gannaawam noonu la ko lijjante dafa am loo am solo lu Seydi El Hadji Malick wax loo xam ne waa jamono ji jëpp sax mën nañ koo jëriñoo dafa ne seera ne bu amutoon ci sëñ Tuubaa lenn lu ko leer moom El Hadji Malick waaw bu amutoon ci sëñ Tuubaa lenn lu ko leer ci ne lam nekk lu baax la lu dul sëñ Bàkki Buso mi ci gannaawam te mu wóor ko ne léppi sëñ Tuubaa xam na ko dara sëñ Tuubaa ump ko moom sëñ Bàkki Buso ak ni mu xamee sëñ Bàkki Buso moom ni mu ko xamee ci xam-xamam diineem am xelam ak laabiiram ne loolu dong bu ko xamoon ci sëñ Tuubaa sëñ Bàkki Buso mi ci gannaawam la kafaahu tazkiya ne loolu doy na sëñ Tuubaa ak mbaax macha allah kon dañuy santaat bu baax sunu kilifa gi sëriñ Abo macha allah ci xettali gii mu ñu xettali ci xamal nu lenn rek ci minan mi nga xam ne daf ñoo xamal lenn ci dunduk sëriñ bi kon ni nga ko waxee rek xam naa maa ngi ko koy junj ne ko xam naa dina am yeneen jataay yoo xam ne deuxième partie mënul ñàkk jataayu téere rek lay doon incha allah murid yëpp bég nañ te it mënta ñàkk ndax bari na ñoo xam ne xëy na li tubaab naan barrière linguistique maanaam
ñàkk a am accès ci dégg arab moo tax xëy na lu baree bari di leen ump waaye nii sëñ Abo def bu gënee bari rek yaakaar naa dina dimbali ñu bari ndax bari na ñoo xam ne bëgg na ñoo xam waaye xëy na lu mel nii rek lañ dul am kon sëñ Abo ñoo ngi lay sant di la jéggalu bu baax it coono yi Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi borom aras maas pirim jës mu ma laa wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee kanuroog Moustapha ba ci mool deexuloon wënguloon sa taxul ba dim njool sa gaayay tiña ngàtte na mu jattek mar te baatam dani collit ba tiimi lax yaa ar borom Tuuba réyul woon tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daaree du ko kekkul dadaa sa xoomuñ da ku hoo bisa naayaawu sëhra layla aw siraaju salaamin lanaara layla dadaa muuru di yor yetti kaala yu ñor yaraan yaa nga ko daa feete wàllu nday joor sumuraay bane melxet sikkim bani laa as borom Tuuba di saf laari wurus moo ka jekkaay faas te ab xar kanamam day nuroog magum weer te nuur ak bakkanam day nuroog goros naar këtam yaa gën a lamsal duroog di geesoo borom ker salawoon daawul dox diriisoo melow tànk yi rinkul lasul woon faful nooc saxoom njàppata xoon lex ya lax ba sew ruuj te jéegoom yi du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam la xalaate woon lislaam borom taar bile see mal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te see mal naña daaway xarab ca daymaan te jaaxal naña daaway xajab ca soodaan te yaaram yi fi daaway nga ne li àddinaan ka buusay ruwaka bun gewal baasaan bu tawreetu ñawaatoon nga mel ni Muusa bu injiil ñawaatoon nga far di Isaa zabuura ngi nga lamboo ba mel ni Daawud te Furxaanu nga yeesal ba mel ni Mahmud sa géejug xikkamit raw na géeji Luqmaan sa waxtaanu hadiisit sewal nan xumaan borom Tuuba xasaay ji nga taalif mënee su ko mool nga jaay bi nga feeñal mënee su ko jeel ca mulkook malakoot ngay fanaane gambal malaakay jabaroot war la fab di sa baal karaamaati junnay deeki booti tey foor jasag raw gakala qoon ta taxti la foor karaamaati rijaal yaay sa mbuub bitum neek palaas yañ war a màggal la say goney toog di Sëriñ Tuubaa